taalibe Serigne Touba la woon ndax joxe woon na boppam Serigne Touba ah fokk lu man ta'allaqa bi najaa nag doy na sëkk waaw am na sens ci weer wi mu wàcc am na sens ci fi mu wàccee ci biir géej dafa sahid ndax njabootam la doon dawali suñ borom moom ko ci biir géej bu ca ne rek àjjana lay jënd mu def ko ci weer wu tëdd yi ku mat a ñee la daal bàkk waaw ndax lii bëgg ko taxul nga am ko. doomu Médina la Cheikh Ba moom moo ko yëgal waaye tamit dégg naa jabar ji tamit ci man la nekk ñëpp doon doomu Médina donc may ñaan yàlla yërëm ko te mu ngi bëgg a métti nag ndaxte semaine bi rek jaay naa ñaari nit ñu des ci géej gi. loolu de bu jëree sax ñu jënd gilet yi bokk ndax mu ngi bëgg a métti vraiment may ñaan ñu sol gilet yi buñ ko mënul nag ma jënd gilet yi rek. waaw di bamtuwaan li ma waxoon keroog rek seen micro di wax ni vraiment naqar bu métti tiis bu métti moo ñu dal ndax ba man dama jàpp ni même mu woyul moo tuuru xale bu bëggoon boppam la xale bu rëcc woon lépp lu mu defoon ci àdduna bëgg réussir dans la vie te ñun loolu la ñuy dox lu ñu bëgg mooy vraiment képp ko xam doom Médina nga ñu jàppale la ba nga réussir dans la vie te loolu summoon nañ ko man ak moom am si lu ñu dugg ay opération yu ñu duggoon ba koy jàppale mu nekk jàmbaar loolu tere ko woon tamit li nga xam ni muy métier mu doon si xuus muy pêche bi mu nekkoon di ko continuer di ko def def naa yàlla fa la jaaree li mu bëggoon jël ko foofu ñu koy nangu tamit ndax ñun ay jaamu yàlla lañu waaye lu metti la ñëwoon nañu tey gis way juram gis soxnaam may ñaan yàlla yéen ñi nga xam ni ñoo des Médina ñu continuer cette solidarité envers sa famille jàppale ko jàppale soxnaam jàppale yaayam jàppale ay doomam defe naa loolu moo doon mbébétam te ñun dinañ wéy si loolu incha allah. mun dafa nekkoon xale bu am fit ku ma bëggoon koo xam ni bëggul woon dara xoos ma wax dëgg dafa daan taxaw sama wet di ma xool yoo xam dafa daan daw sama yaram dara du ma jege defe naa ni loolu moom remarqué woon naa ko si moom ak volonté de réussir parce que loolu boo ëpp solo bëggoon na réussir dans la vie ku ko jàppale woon rek mu dem te commencé woon nañ ko malheureusement comme ni ma wax rek même woyul tuuru na ndax moom li mu bëggoon yàlla fii la ko yemale dañu nangu ko waaye bëgg naa xale yi Médina yëpp jël exemple si moom nit mën ne juum dans la vie mais nga jàpp ne da mën nga changer nga liggéey nga changer te ñu loolu la ñu gëm on va construire un nouveau un modèle de Médinois xale yi yoo xam ni vraiment ils ont le sens civique ils ont le sens du travail et de l'honneur nga xam ni loolu rek mooy wundu seen li ñuy def def naa loolu la bëggoon te def naa xale yi Médina yëpp noonu la ñu war a mel vraiment ma koy jàll waa Soumbédioune yëpp nag ndax wax dëgg c'est une communauté qui est éplorée une communauté qui est aujourd'hui dans la peine donc ñu ngi leen di jàll ñoom tamit bu baax a baax di ko jàll waa Médina yëpp. waaw xaw ma nag circonstance accident bi xaw ma nag solo na gilet de sauvetage ou pas xaw ma wax dëgg xaw ma si dara mais li ma jàpp moom mooy mën nga sol gilet de sauvetage yàlla def li muy def waaye du ñu tàyyi di lancer un appel à tous les pêcheurs pour que loolu jumtukaay yooyu nga xam ni mooy assurer seen sécurité ñu koy jël defe naa loolu moom duñ ko tàyyi di ko wax mais nag encore une fois je ne connais pas les circonstances de l'accident mais dans tous les cas ñu ngi lancer waat un appel à tous les pêcheurs à tous les acteurs de la pêche ñuy utiliser yu mel noonu gilet yeex yooyu di xool météo bi aussi chaque fois bu ñuy dem géej ñu xool météo bi parce que am nañu chance gars yi dinañ joxe météo wax ndax vent yi dina metti tey wala du metti loolu ñu koy man dama koy déglu man dama pêcheur waaye dama koy déglu ñoom aussi ñu koy gën a déglu balaa ñu dem géej pour loolu di leen aar defe naa loolu am na solo aussi